xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye di akub journaliste juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di leen di teg actuellement loxo ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la régime bu bees bi di amal ku des ba tey ci biir kaso bi yow yaa tàmm li ni mel waaye du yoonu réewu Sénégal moom moo la ko daal di teg si li ni mel kii di Pape Ndiaye ne bépp dignitaire bu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di koy teg loxo jëmale ko ci réduction des comptes bu régime bu bees bi di amal ne képp ku ci daal di cautionnement bu normal maanaam daal di jël alal liquide daal di koy teg ci table bi ne dañ lay daal di libéré ci saa si nga dem daal di ñibbi ne li ni mel moom moo sabab képp kuñ fi tegoon loxo te nga daal di cautionné daal di teg xaalis liquide ci table bi ne kooku daal dinañ lay bàyyi ci saa si nga dem daal di ñibbi waaye ne ñi nga xam ne nag dañ leen naa daal di téye ci kaso bi ba tey daal di leen fay denc ñooñee seen cautionnement bi moom moo baaxul ndax ne daa am ñoo xam ne dañuy daal di jébbale ay terrain yoo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp moomuñu ko te ne li ni mel nguuru réewu Sénégal mënu koo daal di téye ba noppi di tooñ keneen waaye tamit ne am na ñoo xam ne dañuy daal di jébbale ay terrain yoo xam ne amagul sax akub expertise maanaam xaymaaguñ terrain boobee ñaata la war a daal di jot ne li ni mel tamit yoonu réewu Sénégal da koy daal di rejeté waaye tamit ne am na ñoo xam ne li ñuy joxe comme caution alal la boo xam ne dañ koo détourné woon ba noppi loolee tamit yoonu réewu Sénégal da ciy daal di teg loxo donc ne lu leer ba am moom mooy que ne anciens dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di leen di teg loxo te mu daal di ñeel réduction des comptes bi ñuy amal ci réewu Sénégal ne képp ku ci des ci kaso bi ba tey yow yaa fa daal di bàyyi sa bopp ndax ne ku ci daal di jébbale akub xaalis liquide te ne ñooñee yor nañ ko ne buñ cautionné suba gannaaw suba ñu daal di leen di bàyyi ñu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.